saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. أبكي عليهم وأرجو في البكاء خادا رضوان من فيه خابوا بالحلاوات يا لف نفسي على فقد الأكابر من خابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بود والخلوات كانوا عبادا بداعات لربهم وكان جل لهم ربا بمنات كانوا يودون تلك الورد مع شفاع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى سدرة حلاك قاموا صراعا لإحياء الجنات قاموا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تلف المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعات ينسون ليلى وسعدا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات حديث ذكر مغني بالسماد لا ذر يدل ولنا في المقالات قوم بآلهات أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات أركان بيتي جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات صمت وجوع طويل بعده سهر وموزة عن شيوخ بالإشارات قوم طريقتهم تكفي المريد من المريد وأنواع الخيرات طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات من توبة قد مع خوف الرجل معه إكسار حسن دواما بالخناعات وسهد في كل فان بعده وراع مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وسكر بالخطأ ريدا ترك التفات إلى حال البريات طريقهم عشرة جعل واسموها لا بد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر منها دليل كشيخ ذي فتوحات والزاد وهو التقى منها سلاحهم وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات منها السراج بدير الله جل وعلا منها المطايا بهمات عليات
منها الفكاس بعاس والحزام لدى أهل الطريقة حزم بالحقيقات ومن لوازمها منهاجها أبدا وهي الشريعة في بد وخايات ورفقة وهي إخوان لهم همام مع الوفاء بصدق في الأخوات والكل من جملة سادات ثور تاب يكفي المريد مريدا ساخوايات كل من القوم شيخ عالم وريع منهم مرب بأذكار وحالات منهم مرق بحال وحده أبدا منهم مرق بالإشارات كل خبير بأدواء القلوب معا يكفي المريدين أنواع الشقاوات كل كريم تقي ذو هدى وساخا يلدي النصيحة في كل البريات يمحو بتقوى حدوث النفس جملتها يعي علوما من المولى سنيات يبدي طريق داء لله واضحة للمهتدين جميعا بالفيوضات كل له همة يرقى بها أبدا إلى عسيس معز بالفتوحات يرى الخفايا بعين القلب ظاهرات كما يشاهد ما تحت الأكنات يحوي ضياء كضوء الشمس حيث ناحى يخشى بها كل شخص في استنارات يغيب عن كل كون للمكون ذا نور عظيم وسر من غيوبات يمحو عن القلب رينا قد يدنسه محو المقسل عن ثوب النجاسات أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات أسبت مري أسبت خير كمال تراي خلق براي خرانامي داخلامي بلا ملامي بل برداي يا سل جميلا يا سل فديلا أنت الوسيلة ذي الخدائق يا سل جميلا يا سل فديلا أنت الوسيلة ذي الخدائق فيك سكوني إلى المتين بلا فتوني ولا انخداع خير عبادي باب الأيادي نور بلادي أصنع رجائي أصبت خمي موت سلمي نجد علمي داين جاي أصبت فقري لسنت سري من خير مكري
ولا جاي سكيت نفسي وقفت نفسي أسبت لبسي دغتاي سنتجياتي ستايباتي أبخيت ساتي معلتاي لك رجوعي مع جموعي بخير جوعي ولا خطاي لك دفاتي يا زلزلاتي بعد صلاتي ما سناي أنت رديت بك نسيت كما خنيت عن الأناي لك امتداحي يا سسراحي يا سالفلاحي يا سالخناي في كونادي كل البلاد لسيبادي باني خماي فيك ما أوتو ما قد جنيت فيك ابتخيت خير النماي فيك سابي فيك يابي بالاخترابي لك امتماي سنساتابي هدى جنابي بلا كابي ولا باي يا خير ماهي ما جناي مع المساهي وقت سباي أنت بيبي يا من بيبي بلا عيوبي ولا سباي sëñ Moustapha Gueye maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax yaa ngi ñu àndal liggéey bi ñëpp ñaan suñu borom mu jëmale ko kanam ngeen yàgg ko def ñu yàgg ko fekkee daanaka rek fi ne dañoo nekk ci cëppaandawul mbir mi li ñuy wax cëppaandaw gi muy jeexital bi def nañ ziyaar yi def nañ jàngum alxuraan mais xasida yi salaatu ala nabi yi ak lépp lu baax ak bernde yëpp ba yàlla dogal na conférence bi ñëw na ba waxtaan bu am solo lool ci ko amul dégg yàlla dogal na nag temps bi moo xaw a gàtt ba tax xam naa bi muy bàyyi doyuluñ waaye nag it wala fi dañ na lu dul doy looy si am danga koy doyloo te nee nañ ne lu duf ciin nag wi xajul ci cin li loolu waxi wolof la loolu mooy li mu fi wax xañ na néew na bari na nañ ko doyloo li may encouragé ndaw ñi daal mooy li nga xam ne moom tey ji ren ji daana baax waaye gën naa baax na gën a baax ndax lu baax tànki kanam amul tànki ginnaaw nu mu gën a baaxee moo si gën nañ gën a boole xool yi gën a boole jëm yi bokk nday bokk bàyyi lenn kenn di lépp ñëpp niñ koy waxee ñu xam ne dëkk bi ni ko sëñ bi waxoon léegi maam lañu fi wooteel bàyyi ak i nday ak yëpp ñi ngi fi waaye maam lañu fi wooteel moo tax maam lañu doon waxtaan ak bokk maam ji moo meññi ñëpp genn kanam nga fi gis mooy kanam mi yëpp kenn ki mooy ñëpp maam bi soosi ak njabootam ñoo fi nekk yàlla dogal ñuy dox ci lii ba yéen ñu ko tàmbale mi ñaar fukki at ci ginnaaw xam ne booba ñi yor liggéey bi tey mën naa la ñu bari mënaguñ dara ñenn ñi ay perantan lañ tey ñoo ko yor seen loxo di ko liggéey bu sell bi mag ñi di leen ci sant di leen ci gërëm di leen ci ñaanal yàlla na gën a jëm kanam jàpp naa ne nag dañoo ñaan yàlla luñ fi def ren bu déwee ne mu gën a fawxa ndax lu baax boo koy tàmbale xamal fi nga koy tàmbale waaye xamul bul xam fa mu yem fii di Njóob nag di suñu dëkk bii ku ne xam ne ni mu meloon ci fukki at wala fukki at juróom ci ginnaaw bi ñu soog a tux bokkul ak léegi dafa mel ne dëkk bi booy xool kenn mosu fee jóge te lii ñii di tabax lu waay di jëmbal dëkk bi lu waay mën ci lu jëmbal dëkk bi di ko def loolu kanam la jëm ndax ñun ñëpp ci am xalaat xale boo fi gis mën a nekk Njóob ni rek am na xalaatu nañ bu ma amoon nangam ba def fi nangam loolu nag kon xam day gën a jëm kanam mais duutu jëm gannaaw
dëkk bi dañoo fas yéene mu dekki dund ndox mi ñi ngi ci pexem nuñ ko andiwaat ndax teen baa yi nii di forage boobu du jeex yoon wi ñi ngi ci waxtaan ak autorité yi fi nekk pour lu ñu gën a jàppale ba yoon wi ñëw ba nga xam ne ku fi ñëw doo am benn jafe-jafe ndax yàlla dogal na oto yi fi doon ñëw nooyaay bi tax na yenn yi mënu ñëw yenn yi bala ñu am ay jafe-jafe yenn yi ñu ngi kërwe ci yoon yi te loolu lépp xañ na lee dana mas a jeex yaakaar nañu ndax am na jamono bu ñu daal di fi ndaje gàtt gi mu daa gàtt mooy benn fan ñaar téléphone yëpp fay groupe la ñuy wuti gasoil rajo yi fay loolu suñu borom jëlee nag tey courant baa ngi nii fu ne fii jaar na fa lamp yaa ngi fi amuñu benn problème courant ndox mi loolu lañ seen moom lay def tëli bi wala ranra bi lu mu mën doon yaakaar nañ ne incha allahu taala ñi ngi ñaan ci yàlla mi am kattanal gouvernement bi suñu xel ni ci bañ defar lu ko ba nga xam ne ku fi ñu doom benn jafe-jafe dëkk bi gën a dund gën a dekki gën a naat ndaw ñi gën koo bëgg bokk gën a jaxasoo la mag ñu doon suuxat dem ak liggéey mu gën a conformé wul loolu laa ne woon naa ko ci sànni ndax temps bi gudd na te it mel na waxtu yi jeex na maa ngi sant gone yi di leen gërëm ñëpp góor jigéen mag na booyu ma kenn man ñu def président maa ngi ki ci gën a tuuti gën cee xeeb waaye xañ na lee sama seeni xel lañ dajale rek mu dajee ci man waaye wax dëgg yàlla man ñi ma ëpp xam-xam ak ngi fi ñi ma dàq liggéey ngi fi ñi ma gën a xam mbir maa ngi fi waaye wala fi dañ ne tàgg boo gis am na jàppal diw maa ngi leen sant di leen gërëm di la dolli sama bopp di leen delloo sama bopp di lu seen i xalaat ñaan yàlla xalaat yi li si gën suñu borom boole ni ko waaleyna waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye